la parce que mënu dañ ko wane fii muy ree yow yaa ngi def njombe woo xam ne rey nga fukki sénégalais ak lu kenn ñaata ñoo moor ñu tëj ci ay nit ñu war a la ngay ree moo ñàkk jom moom ñu ànd ak ñoom nañ waxante dëgg parce que nag ay naafeq lañ bu ñu foyee réew mi yow ay nit dee yu dul jeex ñu wane la ngay ree ñu lay tooñ yëf yi ñàkk fayda yooyu yu doyadi yi ñu téye ci Sénégal réew mi yàq ci alalu nit ñi kilifa diine jóg ci di mais nañu respecté nit ñi que ça soit opposition la que ça soit état nañu dimbale nit ñi ndaw soosu nag Sarr ku naafeq la billahi lazi laa ilaha illa huwa li muy wax yëpp ay fen la bu fekkee état loxo dama ne bu fekkee sëñ Modou defal naa rek waaw ma nga bàyyi ngay wax nii rek waaw yow fekkee woo demoo ca salon ba fekkee woo ba ñuy maase woo nga bëgg li wax lépp li ma dama ne ay salon yooyu intéressé wu mais lu tax nga bëgg li wax